mbokk yi nañ ko baaxoo woon di def di jël saa su ne dars ci téere Mawlana Cheikh al Islam bi nga xamante ne mooy Seyroul qalbi tey nag ñi ngi fas yéene def suñu juróom benneelu fukk ak ñaar ci ay tomb Baye mi ngi naan wa kulluhum xaaza almakaarima walculaa wa maa kalimaami alhaashimi xisaala. Each prophet has received an abundance of blessing and elevation, but no one resembles to the guide of the Hashimi family in terms of divine gifts. Chaque prophète a reçu une abondance de bénédictions et d'élévation, mais nul ne ressemble au guide de la famille Hashimi en termes de dons divins. mbokk yi saaxibul faydati Ibrahimiya Barham ibnu Abdullah mu ne wa kulluhum képp kenn ci ñoom yenent yi xaazal makaarima làq na mboolem teranga wala ula ak kawe wa maa kal imaamil haashimi waaye nag kenn ci ñoom niruwut njiit ak famille haashimi xisaala ci ay may. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Niass mu ne mboolem yenent yi ca la ko dalee ca Aadam ba ci yent yàlla Isa alayhi salaam ñoom ñépp booleen boole kenn ku nekk rek yàlla may na ko teraanga ba mu doy sëkk waaye itam kenn ku nekk rek yàlla may na ko mu doon ko kawe waaye nag ca dëgg-dëgg kenn ci ñoom niruwut ak yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mi ngi bokk ci askanu Hashimi ci ay may yi nga xamante ne yàlla may na ko ko. li muy tekki rek mooy que ni boo boolee mbooleem teraanga yenent yi am boo boolee mbooleem kawe yenent yi am kenn seenul ki nga xamante ne mooy yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci teraanga ci kawe ci bind bi nga xamante ne noonu la ko yàlla bindee. kon ca dëgg-dëgg dañuy delluwaat ci Alxuraan rek bàyyi nañu yàlla mi ngi wax ci Alxuraan wa innaka la ala xuluqin azim yow yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man yàlla maa la bind ci binden boo xamante ne dafa jéggi dayoo dafa kawe dafa màgg. yàlla nañu yàlla barkeel ci barkeen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.